أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الذين كانوا أئمة المعلمين، وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن كافة خلفائه، ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضوان الله تعالى عنه. يا همة الشيخ فاحضري لنا في حسن المحضر والطفي بنصرة تأتي لنا في السفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قدير بالأثر أن الرجاء جهلي بنور العلم يا واسع العلم ومحض فهمي. mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñëwaat ci dërs bi ñuy def ci remarque bi nekkoon ci faslu juróom-ñetteel bi. ñu ngi daaneloon dërsu démb bi ne bokk na ci li nga xam ne nit ki du tax mu bokk ci kubaraawul ulama yi mooy rëyloo laaj keneen, ndax day yaakaar ne boo fekkee ne laaj na kooko dafay nekk kooko di ko gën a xam, te bàyyi laaj ngir dafa yaakaar ne laaj dafay daane darajaam. mu ne xamuñ gisuñ foo xam ne dañ na am daraja dina tax nit ki bañ a jàng, ndax njuumteeg borom daraja moo gën a màgg di dem jàngam. foofu lañ toll woon. Cheikh Omar Fouti continué di ñu waxal mu ne wa fi siraajul muluki, ñëw na si téere bi ñu tuddee siraajul muluk mooy làmp buur yi. mu ne laysa ahadun déet kenn fawqa an yu mara di nekk di gën a kawe ñu koy digal bi taqwallahi ci ragal yàlla. amul kenn kuy xéeg maqaama ba xàgg maqaam boo xam ne dañu waruñu laa digal ragal yàlla, ndax yaakaar naa ne kuy rëy maqaama yonentu yàlla Muhammad moo raw ñëpp ci maqaama, te yàlla ne ko yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah. wala ahadun amul kenn ajale di gën a màgg xadaran daraja min an yaqbala ci muy nangu amrallahi ndigal yàlla. amul kenn koo xam ne dana am daraja ba du nangu ndigalal yàlla. nit amul ku foora foor ba bañ a nangu ndigalal yàlla. wala arfan xataran amul ku gën a màgg yëkkati ko mbir min an yataallama ci muy bañ a jàng hukmullahi at yàlla. amul koo xam ne di foor ngaa foora foor ba doo jàng xàtteb yàlla, bañ a jàng xàtteb yàlla. wala ala sha'nan min an yatasif bi sifatillahi. amul kenn ku gën a kowe mbir ba nga xam ne du dem jéem a nangu du dem di melokaanu bañ a melokaanu yàlla. wa min sifaat yi bokk na si melokaanu yàlla subhanahu wa taala mu xam-xam alasi bi nga xam ne wasaf melal na bii ci moom naf soo boppam. watam dafa muy tagg bi siati ak yaatoom. mu ne wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi. wasi'a xëpp na kursiyuhu xam-xamam ci ñi ko borom xam-xamu ko sowisa samawati wal ardi. ñu ne kursiyu li ñu mooy lan. mu ne wal kursiyu al ilmu, ñoom loolu lañ koy firee. wal kursiyu hum al ulama. kursiyu yàlla gi mooy borom xam-xam yi, ndax ñoom ñooy feeñal xam-xamu yàlla, si ñoom la yàlla di feeñalee xam-xamu. te nit mënta koy ba ne duma melokaanu yàlla, te xam-xam ci melokaanu yàlla yi la. ndax yàlla te tagg na ne na sama xam-xam bi xëpp na asamaan ak suuf. wa isa kaana su fekkee dafa nekk al ilmu xam-xam fadilatan di ngëneel, wa raxbatul muluki xememte nag buur yi, wal ashraafi ak ñu tedd ñi, wa sawil aqdaari ak borom daraja yi, wa suyuuxi ak sëriñ si, fii ci xam-xam awlaa ñoo ci gën a yi. su fekkee nag xam-xam dafay ngëneel fadila, jikko ju gën ju baax ju ñu ràññee koo nit ñi, bon nag ñi ci gën a yeey mooy buur yi ak ñu tedd ñi ak borom daraja yi ak sëriñ si. lu tax
li àndal xataa ndaxte njuumte minhum gu tukkee ci ñoom ak baxu moo gën a ñaaw sëriñ bu juum wala borom daraja bu juum wala buur bu juum dafa moo gën a ñaaw waaye moo gën a danger ndax juumam gi du xem ci boppam wal ibtidaaw tàmbalee nag bil fadilati ci ngëneel li fadilatu ngëneel la maanaam booy tàmbali nga tàmbalee ci gën li gën mu ne loolu ngëneel la qaala wax na waxakaa mu nettali na ana ibrahima al mahdi naka ibrahima mahdi kenn la ci omara yi ima abbas yiin mu ne daxala dafa duggoon alal maamun ci maamun waxin doo nekk na ca maamun jamaatun mbooloo yatakallamuuna ñuy waxtaane fil fiqhi ci xam-xamu fiq fa qaala lahu mu ne ko yaa am yow bay tax booba ibrahima kon bay taxu maamun la woon yaa am yow sama bay tax maa indaka lu nekk ci yow fi maa yàqulu ci li muy wax haawula ñii mu ne ko yow bay tax loo xam ci ñi ñii di wax ci fiq bi fa qaala mu ne ko yaa amirul muminin yow buuru jullit ñi booba maamun moo doon buur bi saxalu naa soxlaal nañ ñu fi sixar ci ndaw ñun ba ñuy ndaw la ñoo soxlaal ba te lu ñoo jàng wastaxal laa ñu liggéey loolu ñu fil kibari ci mag ñun dawla bi bañ nekkee ko ne dañ ñoo soxlaal ba jànguñ biñ nekkee mag ñu soxla lool ñu liggéey loolu ba tax talu ñu jàng bon moo tax li ñuy wax daal man xawma ci mënuma cee wax ndax xawma ci dara xaala wax al maamun li ma laa tataalam lu la tere jàng fa xaala mu ne ko awa yox sunu ndax dana rafet li misli sama kem talabul ilmi sàkku xam-xam ndax mag ma yam ni man fi ma toll ci âge bi ma toll ak fonction yi ma amee ci état bi ndax dana jàng fa qaala mu ne ko maamun naam waaw wallahi giñ naa ci yàlla ne ko yow kay dama war a jàng li antamuta ci nga dee taaliban di sàkku li xam-xam ci xam-xam taaliban ngay sàkku li am ci xam-xam xayru moo gën min anta ay si nga dund xaaneen di dayloo bil jahli ci réer mu ne nga dund di sàkku xam-xam nga dee di sàkku xam-xam ba dee moo gën ngay dund ci réer doyloo réer bon xam-xam kenn waru koo jombo jàng xaala mu ne ko wa illaa mata yoxsinu fiya talabul ilm mu ne ko kañ lay rafet ci man sàkku xam-xam xaala mu ne ko maamun maa xasunat bikal xayaat fekk dunde gi ref baax ci yow rek mu ne ko foo gis ne fi la baaxee pour ma jàng mu ne ko fu dund baaxee ci yow rek foo gisee ne mën nga faa dund dangay dund rek baax na ci yow ila an qaala ba mu wax ko mu ne ko ba maam wax ko kay fa yastankifu naka lay réyloo malikun buur aw su mansilatin wala borom daraja aliyatin bu kawe an talabil ilmi ci xam-xam naka la buur wala borom daraja bañ a sàkku xam-xam waxaasata mu ngi nii Muusa alayhi salaam irtaxala laxas na mina saam bàyyee ko saam ilaa majmal bahrayni ba ca dajeekaayu ñaari géej yi fi aqsal xar bi ci gën jaa sori xarfu ala bahri sulumaati ci géer gi lëndëm yi te mooy océan ba illaa liqaayi xadir ci dajeek xadir alayhi salaam yàlla jàmm nekk ci moom lu tax li yata'allam ngir mu jàng minu ci moom falamaa safira ba nga xamee bii ci moom na ba mu ko gisee xaala mu ne ko xal attabi'uka ndax duma la topp ala an tu'allimani ci nga xamal ma mimma ullimta ci liñ la xamal rusdan jub ndax duma la ànd ak yow nga xamal ma ci liñ la xamal am jub xoolal Muusa nekk yonentu yàlla dalee saam ba majmal bahrayn ñu ne mooy ci booru Égypte la wala fu côté yooyu ngir lan ngir sàkku ci moom xam-xam wala ñu ne foofu la dem ba Antakiya sàkku ci moom xam-xam tukki mu gudd la bon su fekkoon ne daraja dana tax nit bañ a sàkku ci xam-xam bon Muusa du dem di sàkku ci xam-xam suuratu Kahf haasa kii wa huwa moom nabiyullaahi yonentu yàlla la te kii yonentu yàlla la haasa kii Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa safwatu tey tànneefam moom yàlla min jamee xalqi ci mboolem mbindeef bi xat awsaawu dénk na ko rabbu boromam wa allamoo mu xamal ko kay fa yastansilu naka lay wàcceeloo maa fi xasaa in yi la nekk si na mbàng seen yàlla yi kii yonent bi mooy tànneefu yàlla daf koo jàngal nan lay wàcceeloo li nekk ci màng seen yàlla yi fa qaala mu ne ko rabbi yow waxal rabbi yow sama borom sidni yàlla nga ma dolli ilman xam-xam suratu Taaha falaw kaana su nekkoon fi xazaa'ini ci màng seen yàlla yi maa huwa loo xam ne moom asrafu moo gën a tedd mi ne la am na ci xam-xam la nabahu dana ko bàyyiloo xel ale ci moom su fekkoon ne yàlla la nekk fi moom dafa am lu gën a tedd xam-xam bon loolu lay sàkk wax yonent mu sàkk ko di ko sàkkuloo xam-xam bon xam-xam moo gën a tedd te la nekk ci màng seen yàlla yi loolu tax mu ne ko dollul ci xam-xam ndax xam-xam moo yor lépp wa hada mu ngi nii aadama alayhi salaam yónne lama faxara ba mu puugar yow almalaykatu malaaka bi tasbiha ci sàbbalam yi wa taqdisa ak sellalam yi rabbiha ci boromam faxara puugar yow na aadama ci ñoom bi la almi ci xam-xam malaaka yi dañoo wax ne ñun ñooy sàbbaal di sellal yàlla duñ du mooy aadama moom xam-xam la puugar rek ñoom bokk ko yàlla xamale fa xaala mu ne fa xaala wa allahu yàlla am bi uni xamal leen ma bi asmaa yi haulayi si turi yii ma teg seen kanam in kuntum na nekk ngeen saadix ne waaye dëgg ne yéen a gën aadama wala maa ajisat ba mu lottee almalaykatu malaaka yi amaroom digal na leen bi sujud la woñaa ko ne aadama lu tax mu digal leen sujudoo bi xuslatin ci benn jikko tastat dana xoote ak sujud li xaamiliyaa ci aji xenam benn jikko la boo xam ne ku ko yor rek dañ laa war a sujudal moom la aadama am wa an yatanafas ak muy jongante fiihaa ci jikko jooju kulli si lubbin bépp borom xel te mooy xam-xam wa haza lii faslul xitaab bi mooy tàqalee wax ji li mën tadabbara ci koo xam ne xes settantal na bon aadamaa ngi nii la ko yàlla yëkkatee ci ko malaaka yi mooy lan xam-xam ndax mu àllam na aadama asmaa kullaha ba mu testee malaaka yi xamuñ ko mu ne aadama xamal leen ko mu ne leen boo nag sujjóotal leen ko màggal leen ko sujjóotam taasim la mais du sujjóotam ibaada sujjóotam màggal waaye du sujjóotam jaamu bu ne mu ne fii bon moo leeral wax ji yépp illaa an qaala ba mu wax moom borom téere boobu wa kaana nekkoon na asxaabu nabi saxaabaay yonent yi ànd door yonent sallallahu alayhi wa sallam yeesaloon di laaj suyuuxoon ay mag wa kuhulan ak ay mbañus wa ahdaasan ak ñooy ndaw saxaabaay yonent yi moom xam-xam fu ñu ko fekkaan rek dañ ko daan laaj danañ ko laaj mag danañ ko laaj ku digg doomu mooy mbañ rus danañ ko laaj gone ñoom daal fu ñu fekk xam-xam rek rusuñ faa dem di ko sàkku loolu tamit moo war jullit bu nekk wa kaanoo nekkoon nañ yata'allamuna di jàng wala di xamlu al ilma xam-xam wal quraan ak alquran wa sunna ak sunna mooy xaddis yeeg li jógee si yonent bi dañ ko daan jàng waxum tahum mbir moom ñoom buhuurul ilmi ñooy géej gi xam-xam yi wa adwaadul hikmati ñooy montaani xam-xamu hikma wa maadinul fiq ñooy mbelli fiq xam-xamu fiq te ñoom kat booba ñàkk ñoon xam-xam de fiq bu fekkoon ne am na fu ñu koy futee ji ci ñoom la su fekkoon ne am na loo xam ne xam-xamu hikma moo koy taxawal ñoom la su fekkoon ne xam-xam géej la ñoom ñooy géej gi te teewul ñu doon jàng bon bokk na ci liy xañ nit ki pour mu bokk ci borom xam-xam yu mag yi rëy loo laaj waaye min ha bokk na ci timin pour bañ a nekk borom xam-xam alxayaawu kersa mina suwaali ci laaj lu tax li san yi ngeen jortam anal awaama nekk nit ñi mboolem nit ñi nga xam ne jànguñ tastasi dañuy yéjji bii ci moom su ko boobaa fa tasxutu muy wadd muy daanu bii ci moom muru atu ak mbañu sam bu reyaasutu ak njiitam léeg-léeg nit ki dafay nekk ci dara joo xam ne dafay xeer saa laaj ndax yaakaar naa ne bu laajee nit ñi dañuy wax ne xoola du kii moom mooy dem di jàng su ko defee mu ne rus na loolu ba toog su ko defee ndax loolu day tax mu ñàkk darajaam wala mu ñàkk njiit gi mu leen jiite moo fi siraajul muluk ñëw ne si téere bi ñuy wax siraajul muluk ba tey mooy waru weer nettali ne ana baadale xukama naka lenn ci borom xam-xam yu xereñ yi raa gisoon na shaykhan benn mag
yuhibbu muy bugg anasara seet fi ilmi ci xam-xam bugg gëstu ci xam-xam mu gis benn mag moo xam ne fu mu toll mu ngi ci xam-xam waaye wa yastahi muy xersawu gisoon na ko dafa bugg a xool si xam-xam maanaam dafa buggoon a gëstu am mag la moo xam ne buggoon naa dem pour xam-xam pour sàkku xam-xam pour gëstu xam-xam waaye mu am kersa fa qaala mu ne ko yaa haasa yow kii atastahi da ngay xeras an takuna mu nekk an takuna ngay nekk fi aaxiri umrika si sa mujjug dund bi afdalu gën mi maa kunta ca la nga nekkoon fi awwali yi ci mujjam mu ne kooko nag xakki bi ne ko waaw yow diw dangaa bugg ndax dangaa bugg sa mujjug dund gën sa commencement dund wala déet mu ne ko waaw mu ne ko bon nag dama sakku ci xam-xam ndax yow xamoo xam-xam ba léegi ba tollu mag soo demee jàng nag sa mujjug dund day gën sa bu njëkk kon xam-xam mooy defar nit Cheikh Omar ñëw ne xultu ma ne wa kafa doy na man mën a ka nga xam ne tere na ko alxayaaw xam kersa mina taalumi ci njàng xusraana ak perte an yakkoonu muy nekk awalu umri yi njëleel bi nag dundam xayran di gën min aaxiri yi ci mujjam aw musaawiyan wala muy xem wala wañeel ko Cheikh Omar ne bon nag liñ siy déggee mooy doy na nit ki pertement njëxal benn ak dundam gën mujj ak dundam li gën si nit ki gañ mooy mu fexe mujj ak dundam gën njëxal benn ak dundam te koo xam ne dangaa sàkku woon xam-xam ba ngay gone nga dem ba mag nga ne man léegi rus naa sàkku xam-xam sa njëxal benn moo gën sa mujj mu ne marra romboon na min haasal man ka wa marra romboon na min man ka nga xam ne haasal yi xaaloo mooy mbiram xayrun moo gën min umri ci dundam koo xam ne lii mooy mbiram maanaam moo gën dundam is laa faydata déet njëriñ di nekk fi umrin ci dund laa yes daal du dooleeku saahibu borom fii ci moom xayran xiw ndax njëriñ xamul ci dund boo xam ne borom du ci dooleeku xiw moo tax koo xam ne ji dangaa xeral sa sàkku ci xam-xam sa dund bi daanaka xamul njëriñ wa min ha bokk na ci lii tax nit ki du bokk ci borom xam-xam yu mag yi xilatul adabi néew teggin maal ulama ànd ak borom xam-xam yi almutadallina yi nga xam ne dañoo wàlloo fi jamiul ulumi ci mboolem xam-xam yi al asliyati yi ko cosaan wal fariyati ak bànqaas yi maqulaha yu ñu xeloom wa manqulaha ak yu ñu toxalam shariatan ci sharia wa xaqiqatan ak ci xaqiqa mu ne bokk na ci li nga xam ne tamit day tax nit ki du mën a am xam-xam bokk ci borom xam-xam mag yi ñàkk néew teggi nag borom xam-xam yi nga xam ne dañoo géeju dañoo wàllu ci xam mbooleem xam-xam yi cosaan yi ak bànqaas yi li nga xam ne xel a koy si xel lañ koy jëlee ak yi nga xam ne dañ koy jëlee si toxal muy sharia muy haqiqa soo xamut ak ñoom teggin duñ la mën a jox seen xam-xam bon teggin mooy tax kama yàqoo comme ni muy tàbbee saalika loolu li baax di man yet daañe ci ñenn ñi nga xam ne dañuy woote al ilmu xam-xam min ahlil asri ci ñun jamono bi comme ni nga xamee ne day feeñ ci ñenn ñi nga xam ne dañuy woote ñun jamono xam-xam ba pare di ñàkkee teggin boroom xam-xam yu mag yi di leen def comme ay kal wala ay caaxaan di leen footi fi jamio fa yu si una ñuy ñaawal al adaba teggin ma akabirul ulama ànd ak boroom xam-xam yu mag yi ñi nga xam ne ay mujtahidun lañ wala ay ulama yu mag ñu ñëpp xam nga ñëw di leen saboté wala di leen ñaawal teggin ñooñu tamit ñooñu duñ mën a am xam-xam ndax wa yaxsulu dina xam lawum ñee leen maqtullaahi sànjam yàlla wa rasuli ak yonent ndax ñooñu yàlla da leen di sànj yonent bi sànj leen moo ñax koo fa gis ñaare mu ñàkk teggin ci borom xam-xam yi rek boo saagantu suul xaatima lay am yàlla na si yàlla musal wala yaasu billah fa yamqutum mu sànj leen al aalamu àddina bi lisaalika ci loolu su ko defee wala al aalamu borom xam-xam bi lisaalika ci loolu wayam si ko muy jàpp anum ci ñoom al uluma xam-xam alati bi nga xam ne mën na xéewal na allahu yàlla biyaa ci moom ali ci moom mu kaafatan ngir fay la woñeel ko bi suu adabim seen ñaaw teggin su ko defee borom xam-xam bi tamit sànji leen téye xam-xamam du leen ko jox su ko defee ngir seen teggin muy bon moo tax xam-xam tamit ku ko bugg a xam bokk su bool da ngay am teggin waaw hatta ki nga xam ne moo la raw si xam-xam boo koy laaj danga koy laaj ak teggin wa fil bahril mawrud ñëw na ci téere bi ñu tuddee bahrul mawrud
fi mawaasiqi ci kóllëre yi wal xuudi ak dële yi noonu la ko tuddee oxusat jàppee nañ àlay naa ci alxuud di kóllëre yi an na amul ñuy digal ixwaanana suñ mbokk yi an laa yadxulu buñ dugg ala faqirin ci aji ñàkk mooy borom xam-xam mooy wàlliyu wala aalim du jaagene borom xam-xam illaa wa maye sax lu may mu ràññee annahu qulubum naka seen xel yi maksurun luñu damm la maanaa doon wax na jàkk nga la ñu ne bu ñu dugg ci ab wàlliyu nit ko yàlla wara boroom xam-xam lu may mu xam suñu ne suñu xol yi lu damm la maanaa lu mokk la fa kayfa bi man yadxulu naka kay dugg alal aalimi ci boroom xam-xam awil faqir wala ab nit ak yàlla mumtahinan muy nattu lu waññeel ko naka la nit ki di duggee ci boroom xam-xam wala nit ak yàlla te fekk yow ba nga koy dugg jubloo fa saab xam-xam mais dangaa jugg pour di ko jéem a nattu ba xam moom xam na wala xamul wa saalika loolu li ajli an yamnahu ngir mu may leen saalika loolu saalika la alam boobu boroom xam-xam min ilmi ci xam-xamam nga dem ci boroom xam-xam nga dem ne danga koy jéem a testé ba xam ba pare nga ne dana la jox si xam-xamam déedéet moo tax dañ leen wax bu ngeen di dugg nañ wàcc seen xol ba xam ne boom dina xam ne kii de xolom bi li ci nekk mooy bëgg xam-xam moo ko fi tax a ñëw waaye ñëw fi pour di ñu jéem a imtihaan waaye saddaqu muy dëggalaa leen ci ñoom bi taalimihim ci jàngal leen ak daqaa'iq sew-sew yi allati ya nga xam ne ittala yër na alee ci moom wa shariatu ak sharia bi su ko defee boo ñëwee nag mu xam ne yow mii dangaa ñëw pour xam-xam ndax sa xol bi xam ne gis na ci ne ak mokk ak toroxlu su ko defee mu jox la ci xam ko waaye bu gisee sa xol bi ne kii dafa ñëw pour di ma jéem a examen wala di ma jéem a soxlu mu téye xam-xamam man booy dem ci boroom xam-xam na nga fa demee yéene ndax ñoom yàlla da leen di xamal leen li ci xol ñi ñëw ci ñoom wan xadaxat mu tàkk lëxoo ñeyal ko baada tuuli mutaalaati ci gannaaw ak yër wa sahri ak fo wa taame ak soow su ko defee nag mu taal leen gannaaw boo xam ne ñoom yër nañu foog nañu sonn nañu lu tëri te mënuñoo am dara bu ñëwee rek mu taal leen mel ni dañ leen a hubbi loolu lañu tuddee maftu xale yi luñ gis xam ko luñ dégg mokkal ko fa man daxala ku dugg na ala alimin ci borom xam-xam aw saalin wala nit ku baax moom taxe na muy nattu loo ñeel ko laa yaxruju du génn illaa mam xóotan lu mooy muy kuy sànni koo xam ne dangaa ñëw rek si borom xam-xam pour jéem koo testé pour jéem koo daane wala gorojal ko mu ne doo fa génnee lu may dañ lay sànni ndax yàlla dina ko xamal li sa xol bi su ko defee mu sànni la bu la sànni yàlla sànni la yóneen sànni la nga ñàkk xam-xam ko foofu wala yaasu yàlla ak musul dinañ musul yàlla ak musul bi daay si loolu ñuy jéem a test dem di jéem a nattu ab borom xam-xam wala ku baax waqat kaane nekkoon al imam abdullahi al aduni imam abdullahi aduni rahimahullah taala maxsuusan mbir muy aja jagle fi asri yi jamonom nekkoon na kuñ jagoon jamonom bi daqaa'iqil ulumi ci sew-sew xam-xam yi alxaamidatu yu nëbb yi faddu yi xaamid mooy yu lënt yi xam-xam daqaa'iq xam-xam yi nga xam ne dafa nëbbu dafa maanaam dafa xaw a dafa lëndëm wa kaana nekkoon na al majaalisu ay jataay toqat yu faj di fas dañ ko daan defal ay jataay falaa yaarifu du xam ahadun kenn min al ulama yi ci borom xam-xam yi alxaadirina yi teew li ma xasala ca la xam ne fi tilkal majaalisi si yooyee jataay min al masaili ci ay masala duñ si am ajwibatan ay tontu illaa huwa lu may moom dañ daan def ay jataay yu bari yoo xam ne dañuy dajale borom xam-xam yépp waaye masala yi fi ñëw yépp kenn du ko mën a tontu ku dul moom illaa huwa fokkaanoo nekkoon nañ yuqiimoon nañu taxawal alaykum alxujaju ay lay wa huwa te moom qaadirun aji xattan la alal xuruj ci génn si wa taxalusi ak mucc min ixtiraalaati seen contre yi waaye falam yafal defu ko wa yaqumu mu jot minal majlis si ci toogaay bi maxluban di kuñ not di kuñ gañe su ko defee ñu koy indil ay xujaj ay lay
ay di ko pare te moom mënoon na koo tontu waaye mu jóg rek ne man defal xamu si dara su ko nee kii li muy wax xamul dara lay li wax xamul su ko defee ñëpp daa ree nag waaye mu ne su ko defee mu génnee seen wécc ba nekk kuñ gañe te fekk na mënoon na koo tontu lu tax lu doon def loolu kullu saalika loolu lépp nag li allah yu fi ngir mu bañ a jëriñ say an dara ngir mu bañ a jëriñe dara ci xam-xam boobu nga xam ne ay daqaayikul xaamila yoo xam ne xam-xam yu xóot yu sew la mu bañ ndax xam ne ni ñii xeewuñ ko wakaana nekkoon na yàqul di wax annaa man laa ufidu du ma jëriñ alxelma xam-xam ilaa man lu may ko nga xam ne isa afatu su ma ko jëriñee faayidatu njëriñ yam ku su muy sax tuula umrihi diire guddugam yox du mu ni di ma liggéeyal wala yaraatu du gis andoon na ko mu kaafaani fay na ma alay ci moom man duma jox xam-xam benn xam-xam koo xam ne dana ko jëriñoo lu doy ne dundam bi yépp dafa ma koy liggéeyal ba pare te du gis na fay na ma li ma ko jox koo xam ne nag yow xam-xam tollu la noonu kooku duma ko jox xam-xam ki may jox xam-xam dafay gis na lépp lu ma defal ngir xam-xam bu fayu ma ndax la ma ko jox moo ëpp lim ma defal ku ma gisul ku mel noonu duma ko jox sama xam-xam moo tax bu ñëwee posé ma question bu ma seet ma mel ni xaw ma rek ñu ne kii xamu li ñu koy jiñ xamu ko su ko defee ma dem ak sama xam-xam ndax xam naa ne ñii di ma question mérité wuñ xam-xam bi ma am looloo tax mu bañ leen tontu waaw yaakaar mën na tax bon pour nit ki mën a nekk borom xam-xam si bu kuwaare xam-xam yi waxoon nañ ko doo def réer muy xam-xam mooy doo wax ne sama sëriñ rek lu mu xamul duma ko laaj keneen ñaareel du réy loo laaj xam nga ko yaay gis nga ku koy laaj waaye nga ne su ma laajee dañuy wax ne man kii moom ma ëpp xam-xam dégg ngeen ni ñu ko waxee amul ku jomb jàng doo am kersa tamit di laaj waaw du am kersa di laaj ak du ñàkk teggin ci bu xamee ne dafay dem ci borom xam-xam aussi du dem ci borom xam tamit fekk lim jublu si xam mooy jéem ko poser question pour tënku gàcceel ko wala tënku ko nga xam ne du mën a tontu loolu tamit du ko def xolam dafay dem nga xam ne bëgg xam-xam a koy taxaw yóbbu waaye du dem pour jéem a gorojal ima wala jéem koo poser question sëñ bi de mi wax laaj naa ko waaye mënumaa tontu moo taxit kii moom nga xam ne xam-xam bi la woon bu ñëwoon di ko laaj day wan ne mënu leen a tontu rek ndax xam ne ñoom mérité woon xam-xamam bi bon xam-xam pour am ko tamit foog nga am yar ak teggin foog nga am yéene pour xam waaye foog nga bañ a am ñàkk bu am kersa ci dem laaj xam-xam sa daraja tamit bu mu màgg-màgg ba nga ne man ëpp naa jàng ndax xam-xam mooy defar nit ki ndax kii xam daraja bu juumee rek moom bu daanu rek du daanu moom kenn ñaxant ak ñoom ñëpp ay daanu moo tax kooku toujours dafa war di jàng di sàkku xam-xam ba nga xam ne du dugg ci erreur ba ci dugal nit ñi yàlla ñu yàlla may dégg topp yàlla ñu yàlla may xam-xam buy jëriñ yàlla def ñu tàmbali nañ ko yàlla ñu ko àggale yàlla may ñu koor ak jàmm ñu àggale ko jàmm fukk yu mujj yi ñu fekkee ko tal ko def ko yàlla dëppale ñoo lay def lu xadar lépp luñ ci ñaan yàlla nangul ñu ko yàlla may xam-xam bu ànd ak njub dañu wërsëg bu bëri ànd ak barke may njaboot gu ànd ak njub gu am xam-xam gu am barke bu jub fay ñu guddi yu ànd ak wér ak wërsëg ñu jaamu ko yàlla dimbale jul ñi fi mën ci nekk yàlla def jàmm ci réew mi def fi dal bépp ku fi bu nga tax ci yàq réew mi yàlla na ko yàlla baloo ba balu ko yàlla na fi yàlla jële ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defar suñu saay rek baatin اللهم صل على سيدنا محمد أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا